jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw mu leen nuyoo jaar leen ba noppi rek ñu daal di ñëw ak yéen nag ci conférence de presse Zinedine Zidane di entraîneur wu Real Madrid bi waajal matcham bi war a am suba ci samedi ji ci diggante ma kooku di Barcelone waaju match boobu nag muy aju ci 7e journée Liga suba lay doon bu 14h jotee ci heure Sénégal Zinedine Zidane bi mu ñëwee ci conférence de presse bi li ñu ko jëkk a laaj daal mooy match bi nga daal fas yéene ko football ak Barcelone te du am public kenn du seetaan si match bi ndax jàngoro coronavirus ji waral daal match yi ñu koy football en huis clos. Kii di Zinedine Zidane ni ñun de xam nañ lu baax lañ fay fekk ndax mooy li xam si moo xew fépp rek football te public bi du teewee boobu lay jongante xam nañ ni daal classico la boo xam daal dina wuute ak yeneen classico yi waaye teewul nag mu nekk match spécial. ñi laaj ko ci kooku di Sergio Ramos di seen capitaine boobu nga xam ne daal dafa blessé ndax dina mën a jouer boobu lay jongante mu ne waaw Ramos mooy sunu capitaine mooy sunu njiit. te kooku di Sergio Ramos nag reprendre na entraînement am waaye nag li ñuy xam ne daal moom mooy que ne duñu jël benn risque ak benn jour su fekkente ne daal waajal na match bi bu baax a baax ñëw nekk 100% dina daal di nekk ak ñun dana football. ñu laaj ko ginnaaw ñaari defet yi Real Madrid tegle ci diggante kooku di Shakhtar bi leen dóor ci wàllu Ligue des Champions, Cadix bi leen gañe ci wàllu championnat 6e journée bi loolu ñu ko mën a wax waaw mu ne match yooyu nag jàngat nañ ko bu baax a baax xool nañ ko xoolaat ko li ñu ci jëlee rek mooy ñun match yooyu kat bi ñu commencé match yooyu ni ñu ci duggee moom moo baaxul de nag duggin bu baaxul bi ñu ci dugg nag xëy na daañuy yegg foo xam ci pour ñu dellu siwaat ci match bi du doon lu yomb football nag moo demee noonu tey day dox yenn saa yi mu ñëw du dox il faut que ñu accepter loolu fàtte li nga xam daal passé na ci jours yoo xam ne daal jours yu neexul wala tey waajal match yi nga xam daal moo nekk si sunu karam te wut doole joo xam daal dinañu may ñi daal di mën a dékku sunu match yooyu bu ca mel ne classico bi war a dox sunu diggante kooku di Barcelone. ñu laaj ko ci Enzo Fati ak kooku di Vinicius Junior ñaar ñooñu lu ñu mën a wax ci ñoom ndax kat ñoom ñaar ñooy ñaari meilleurs buteurs équipe bi ndaxte kooku di Enzo Fati dugal na ñeenti bit Vinicius Junior dugal ñetti bit kenn ku ne yaay sa meilleur buteur club mu ne waaw classico la boo xam si ñëpp la concerné pas ñaari joueurs malgré situation bi nga xam si daal ci la ñu nekk stade yi kenn du ci ñëw ak yu mel noonu waaye nag daal du classico diw ak diw waaye classico la boo xam ne daal ñaari équipe yi la concerné. Zinedine Zidane ñu ne ko yaa ngi jëm ci benn classico boo xam ne daal ci ñaari défaite nga jógee ndax loolu lu baax la ci équipe bu Real Madrid bi fi mu toll mu ne waaw loolu nag yaakaar naa ne sax moyens yi gën la pour renverser li nga daal moo di situation bi ndax dañoo war a changer données bi wane ne nag équipe bu Real Madrid bi li ñu yaakaar ci moom nekkuti équipe bu baax lañ boo tax suba dañoo bëgg a def match bu baax a baax waaw mu def match bu baax daal mooy li ñu bëgg. Real Madrid daal ak yow daal dafa mel ne ci jamono yi gën a métti ak Real Madrid nga nekk mu ne waaw bëgguma nekk di victimiser wu ci genre yi situation yu mel nii waaye nag nañu xam ne match bu ne ak histoire am muy victoire nga muy defet waaye match bu ne daal am na histoire am loolu nag mooy bànneexu football. ñu ne ko waaw équipe bu Real Madrid bi dafa mel nag dafa commencé manqué confiance de équipe bi fi loolu lan lay dund mu ne xanaa entraîné 48 heures noppalu waajal suñu match suba bi ndax saa boo defee li nga war a def lépp rek li ngay gën a yaakaar mooy di nga am doole te da nga am confiance ñun moo tax am nañ confiance ci li ñu war a def suba ni daal niñ ko bëggee war a la ko mën a defee noonu. te li nga war a def lépp boo ko defee di nga am confiance que ni war ngaa mën a am résultat bu baax. Zinedine Zidane ñu ne ko ndax yow comprendre nañ dëgg-dëgg sa message waaw jour yi dégg nañ la dëgg-dëgg ndax dégg nañ la mu ne waaw ndax dégg nañ ma yaakaar naa ne dégg nañ ma bu baax a baax dafa am ñaari match yoo xam ne daal perte nañ ko. te dafa am rek loo xam si dafa manqué dafa am lu ndaw lu manqué wala ma ne sax lu bari loo xam si dafa manqué waaye bëgg-bëgg bi moom mi ngi fi jour yi ba léegi ñoo am envie bi waaye dëgg la nag xëy na am na lu manqué waaye message bi moom dégg nañ ko bu baax a baax ça venir ndax nekkul nag ci lii di match yi nga daal ci lañu daal di wutali amul lenn lu ma mën a wax ci loo xam si daal moom mooy changer ci sunu nekkin wala sunu lii di doxalin
comme année dernière rek début bu bon lañ amoon nit ñi critiqué nii la meloon it nag waaye ñu daal li ñuy essayer mooy nekk 100% toujours 100% loolu la ñuy jéem. ñu laaj ko yow critique yi ñuy def ci yow xanaa dalay déranger critique yi daal dafa mel ne dalay déranger mu ne critique yi moom c'est normal parce que bu fekkee ne dara doxul daañu critiquer moom c'est normal mais nag critique yooyu daal déranger wu ma te amul loo xam si de xëy na da koy changer ci sama nekkin wala ci sama jëfin wala yu mel noonu li mën a changer daal mooy li ma gis ne doxul loolu moom dinaa ko jéem a point yooyu dinaa ko jéem a changer voilà. loolu daal yaakaar naa mooy li solo kon looloot mooy li gënoon am solo ci conférence su Zinedine Zidane entraîneur Real Madrid bi waajal match sam bi war a dox suba ci digganteem ak Barcelone mu nekk classico bu mag boo xam samedi ji 14h lay daw kon bu ko kenn manqué. Zinedine Zidane ñi ne ko noo gisee nag équipe bu Barcelone bi jamono ji ñi toll mu ne waaw équipe bu Barcelone bi nag moo xanaa toujours na ma ko daan gisee rek équipe boo xam si bu am doole la. ak entraîneur bu mën a am Barcelone moom day resté rek nekk Barcelone nekk équipe boo xam si daal buy xeex la équipe la boo xam si buy wane football la équipe la boo xam si lu mu jafe-jafe rek mën naa wane toujours que mën naa def la différence waaw mu ne ñu ne ko nag Zinedine Zidane suba lan nga war a changer mu ne xam nga football nag moom toujours moo ay critique ñoom ñooy ànd même man damay critiquer sama bopp ndax critiquer sama bopp sax mën nañ ne mooy moteuru jubbantiku njuumte yi nga defoon li ma war a changer suba nag xam naa ko moo tax li ñu war a changer lu ñu war a changer ndoo la defandoo ko après defet nag entraîneur yi bari dañ leen di critiquer ba da ngay sax critiquer sa bopp ci li nga daal def nga ko te jàpp nga ne du noonu waaye nag man am envie di wax ci li nga daal moom moo passé match yi passé ak defet ja damay jublu rek ak waajal match yi ci kanam man moom lay gën a bàyyi xel match yi ka passé ndax Real Madrid daal dina mën a motiver wu nag ginnaaw ñaar defet yu mu jógee mu ne waaw ndax daal dugg ci match bi ak nu baaxewul xëy na nga am ci ay jafe-jafe man nga match man naa ñëwit nga duggin ci duggin wax daal bu baax la mën na ñëw motiver wu concentré wu bu baax a baax ci match bi waaye nag doxal 90 minutes yoo xam ne daal du am fenn foo xam ne ak bàyyeeku dafay am. Zinedine Zidane est-ce que match suba bi comme ni ñu ko waxee ni examen la ci yow ndax classico boo ñàkkee lii di classico bi ñàkk Ligue des champions sa diggante Brescia Galatasaray ñu bari ne nañ boo muytuwul mën nga able mu ne waaw nañu jàpp ne nag match bu simple dafa amul ndax yenn saa yi da ngay ñëw dara du dox yenn saa yi nga ñëw it mu dox voilà nga ñëw bëgg a dugal doo mën a dugal yenn saa yi nga ñëw muy dugg voilà yenn saa yi dañ la dugal bit boo xam si xëy na pour nga dellu si waat dana xaw a jafe Real Madrid moom miin na genre événement yu mel nii nga xam si tey jii moom la ñuy dund waaye dina def ba génn ci parce que yenn saa yi dina compliqué waaye nag dina liggéey boo xam si dana génn genre mel nii nag moom dañu ciy liggéey pour changer li nga xam daal moom moo di image club bi ndax Versailles yi Real Madrid jamono ji daal ak président bi ñoo ngi lay soutenir waaw ñëpp ñoo ngi may soutenir ndax ñëpp li ñu bëgg mel ni mbir rek la te ñun dañoo yàgg ci équipe bi di xeexandoo ak joueurs yi gañeendoo ak joueurs yi lu baree bari muy neex muy naqari ñi ànd ak ñoom ci combat yu baree bari kon lu mel ni boo amee dama sentir ne ñëpp ñoo ngi soutenir ndax bëgg-bëgg bi leen kese la fi mu toll nag ci liñ jublu mooy changer li nga daal moom moo di dynamique bi mu ne nag am na ci ay am na ci mbir yu compliqué waaye nag fi mu toll li ñuy def mooy garder suñu personnalité ak suñuy qualité pour renverser situation bi nga xam ci la ñu tàbbi nii ñu ne kon ndax gis nga ne daal équipe bi daal Versailles yi vraiment soutenir ndax yow yaa ngi sentir loolu ndax sentir woon daal bàyyi nañ la mu ne noonu loolu moom yaakaaruma ko man entraîneur laa fii boo xam ne chaque jour damay wax ne équipe yenn saa yi mu dox yenn saa yi du dox te am na loo xam si man ci équipe sax même su amoon sax duma ko wax ay lu garaaw duma ko wax lu garaaw loolu ñuy garaawal damay jéem a nekk xool lu mu nekkee lu positif kon jàppale ni daal dañuy xeex ensemble pour mel ni mbir équipe bi man di gagné
équipe bi nekk si jafe-jafe ñi xeexandoo ñun ñëpp pour équipe bi génn ci lii di situation boobu. Même sama jour dama leen di conseiller ne saa bu ngeen gisee lu négatif yéen jàppee leen ko lu positif te ngeen jéem ko def mu nekk lu positif.